asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dalalaat ci seen Sylla Ndarane Techno muy seen bi nga xamante ne si moom moo leen di tasaare lépp lu jëm ci wàllu technologie làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag sunu astuce bi la indil tey moom mooy naka ngay def ba jël benn contact waaw nga def ci photo ba nga xamante ne si bu lay woo wala nga koy woo photo ki nga xamante ne si moom nga ci def wala photo bi ñu ci def moom mooy affiché ba nga xam ne doo jaawale benn numéro par exemple comme nii comme contact bi ngeen gis ni nga xamante ne si su ma dee woote photo bi moo ci nekk nga xam ne su ma dee woote nii photo bi moo ci nekk su ma woo photo bi moo ci nekk. loolu c'est simple. kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw loolu yomb na da ngay xool application bii di contact sa contact nga dugg ci sa contact yi léegi boo duggee ci biir contact yi nga xool numéro bi nga xamante ne si moom nga bëgg a def photo bi par exemple bii nii ma ok ci léegi boo ci ok ba mu tijjeeku da ngay ñëw fii nii da nga ñëw ci big bii nii soo ko bësee léegi boo ko bësee lii lay indi léegi bu la indee lii nga ñëw fii ci profil bi li mel genre profil fii nii bu fekkee amul dara nga ok foofu léegi boo ci ok dafa lay indil supprimer prendre une photo sélectionner une nouvelle photo léegi nga def sélectionner boo defee sélectionner une nouvelle photo waaw boo defee sélectionner une nouvelle photo dafa lay indi sa galerie nga xool photo bi nga bëgg nga ok ko après nga cadré ko ba fi nga bëgg mu feeñ nga ok su ok rek automatiquement daf koy enregistrer dugg na boo ko defee nii bu ñëwee nga bës waaw nga bës fii bu bësee fii rek mu dugg waaw déjà dugg na en même temps aussi am na beneen kii bu yomb boo xamante ne bu fekkee numéro bi sa numéro favori la numéro boo xam ne moom nga ëpp looy woo waaw ci biddiw bii nekk ci kaw soo ko bësee nii waaw contact bi à chaque fois boo ñëwee da nga koy fekk fii ñu bind favori nga xam ne moom mooy nekk fii bu ko defee heure boo ko bëggee woo doo fi nekk di ko recherche da ngay ñëw ci favori rek moo fi nekk nga bokk. j'espère que astuce bi neex na leen dina leen amal njariñ di leen wax ngeen wéy di abonné aimer partage vidéo jaajëf sama gars ci biir vidéo incha allah jaajëfate